asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen sama mbokk jigéen ñi nga xam ni yéenay dem ci salle de musculation yi di jéem a entraîner bëgg ngeen déglu ma ak xel ma waxtaan ak yéen. li ngeen di def ak ndof képp la. dëgg la sax tàggat yaram day baax na lool waaye danaa leen indil noo xam ne noonu la ko jigéenu jàmbur war a defee. xam nga ñun réew mi ñu nekk nii maanaam ñi bëgg a yàq àddina bëgg a soppi na ko suñu boroom tëralee woon bàyyi nañ ko xel lool ndax dafa nekk réew moo xam ni juróom-ñeent téeméer boo jël juróom-ñeent fukki yaa ngi topp ay jullit lañu ay way ngëm lañu. donte ngëm gi nag moom ànd ak xam-xam te loolu jërta weranteeti mooy ñun ñëpp nangu nañ ko borom xam-xam yi réew mi itam nangu nañ ko waa réew mi nangu nañ ni naam gëm nañu yàlla islam lañu tànn waaye xam-xam bi moom néew fi. loolu nag waral na lépp lu ñu indi rek ñaare dañuy jël lépp lu ñu indi rek ñu jël. théâtre yi ñu joué fan yi maîtresse d'un homme marié wala yu ni mel da nga ciy gis ci biir théâtre yooyu princesse xaw ma maîtresse bu ñu ko ci tuddeeti dañuy joué loo xam ni lu islam bañ la lu yóbbuwaate sawara la ñu xemmem loo ko nit ñi. la tax nag nit ki di ko xemmem loo xam si soo gisee da ngaa waroon a seret ni acam nga gis ko nag mu lay neex. théâtre yooyu du ma jëru sax may tudd tur yi du ci am solo. am na ci boo xam ni dañ cee wane jigéen ñi ñuy dem ci salle de musculation yooyu boole ko wax ju bon dañuy wax ci coach beeg nangam ban ko joué ba noppi rek dafa mel ne dafa yeesi di tu ñi sàggan ñëpp ci jigéen ñi ngoon gu jot gu ne wala timis gu jot gu ne ñu sol tubay ju dang ku la ci gën a mën a sol col gu yiwadi rek nga ni kii la boole ko benn boti yor seen benn biteel serviette dem ci salle de musculation yi naan dañuy bësloo ko di fuddloo ko di fudd aw yaram ak yeneen yu dugg ci kàccoor gu mat sëkk. nga xam ni jaay seen bopp gi àddina ngeen war a bàyyi te téye seen bopp dundu jigéen yàggul te kenn waru koo pasaree yooyu ngeen def ab jot képp la te ñaaw na lool. góor boo xam ne ay aw góor dafa nekk sol seeni cuissard sol seeni blouson sol seeni kilote seeni short jigéen ñi ñëw def ay loolu lu araam la te yii moom yàlla du ko baal am réew mooy xanaa nga wax naqarlu ko ba mu wóor ko ni li nga man lépp man raa minkum munkaran nga falyughayyirhu bi yadihi. man de su ma doon njiitum réew ba ma am kàttan bàyyi na loo xam si ci réew mi danaa ko fi jëlee ndax loolu amul solo ci dundu ko doomu aadama bi. tubaab yi ñoom ñoo bëgg a instaurer seen gis-gisu bopp te ñu néew la sax ñoo xam ne dañoo jàpp ni yàlla mi doon définir àddina ak di ko tëral dafa juum ci lii ak lii ak lii jigéen dafa war a génn jigéen nangam lu góor di def nangam fekk jigéen moom fa xar na fii bu yëtukul na su dul sax waxuñu ay dem liggéey wala yooyu de ndax islam amul fu mu teree jigéen mu liggéey yi yooyu moo xam nañ ko yooyu waaye àgg nag ci xeetu jëmtalu jëm ci fowee sa bopp ci àddina jigéen même su dee dafa bëgg borom kër xam nga sax yooyu mënu ko doo xam noo ko mën a tuddee jaayu gi moom am na moom dangay gis jaayu gi moom te jigéen sañ naa jaayu li tax mooy dafa bëgg a jaay waaye na ko defee ba tey ci melowu rafet te dafa mel ne wax naa ne jigéen ñaare ñoom borom kër yi ñuy bëgg mooy ku am lislaam ku leen yokk ku leen mën a muñal ak nañ koy waxee nga xam ne jigéen ci wax man ku ma mën a muñal ku am diine ku ma jox sama gëdd nangam dafa mel ne ñoom duñ prôné loola mooy suñ koy uti ji ab saay-saay lañuy charmer ñoom ngir mu takk leen ndax li tax mooy ku baax kin bëgg melow yi ñuy wane ñoom di ko jaayoo kooku du leen mas a takk mukk fowee rek àddina day ni fowee jigéen ju dem ni day noddati ay noox ci saal benn kot su góor tiim aw yaramam di ko bës ak di ko raayat fu ne ci yaram yi mu yebal fa loxoom. ñenn ci yéen ñu ngi ci salle de massage yi ni dañuy massage ñenn ñi dem ci ñi def tatouage di tatouer ñuy simmi seenu yaram mu leen di tatouer damaa yaakaar ni xamatu leen sax fi àddina bi toll man loolu
te ñooñu dañoo jàpp ne ñoo branché léegi nga gis ku dawal ab oto xam nga loolu style la rek boo xam si da koy gis ci film wala yooyu wala mu gis ko ci théâtre rek su ko defee mu jël oto bi dem jënd lu mel ne la kooko sol yor biteel bi ndeysaan dawal ba ci buntu saal bi nag gaaree noonu tijji taal musique bi jël biteel bi dugg ci biir wekkoo fii sarbet bi ndeysaan innocent xamoo ci li ngay def dara maanaam loo ci jublu yéen ku ci bëgg a entraîner mën naa bañ a génn këram escalier donc yéeg wàcc donc nit ki mën na cee entraîner balcon yaa ngi nii féex na waaye du loolu maanaam ak caay-caay moo ne ci seen xol yi di fuur di leen yeggloo ay ci mbedd mi dara baaxu ci kon di leen xalaataatu di réfléchir jamono jii nekkul nit loo gis rek danga ko war a roy rawat na théâtre yi nga xam ni soo xoolee ni suñu société mel ci wàllu ak njullit ak ngëm théâtre buy encouragé loolu amul na ma kenn bindal fii benn turu théâtre kon lan moo am théâtre boo xam ni day jàngal xale bu góor bi ci biir kër gi nu muy mën a def ba gérer soxna si magam ji nekk biti réew ba di tëdd ak moom théâtre boo xam ni day wane jigéen bi nu takk ci biir kër gi muy sonn ci biir kër gi di muñal ku baax gi ñu wane jeneen jigéen joo xam ni moo nangu jëkkëram te moom nanguwul a sëy si di dem ak moom resto di shopping ak moom soxna see ñuy wane muy souffrance muy souffrir waaye kii seetaan moom soxna see ñu tuddee princesse wala maîtresse moom lay gën a moom lay faral xale bi dafa obaj xale bi moo nangam kee moom su génnee rek ñëpp naan cam xool ko ak mëlfaam bi xool ko ak nangam te fekk kii moom lañ takk ñu nekk ci ab sëy di lu am kaaraange ñu ñëw di ko fowee di ko bafiyee wala ñuy wane bàyyi borom kër bu woo soxna si doomam su ne biti réew doom jaa nga biti réew di liggéey mu woo ko naan ko kaay bés ma wala yooyu nga xam ne dañuy saagalu li ñu gëm ñun di ko woyefal bu subaa rek nga gis mu nekk léegi ci bopp xale bu góor bii ne ci biir kër gi ne sama soxna si mag bii war naa mën a dox ci ay tànkam nangam ak nangam jigéen ñi ci boppam di wax yu doy waar ci biir théâtre yi wax yu yéeme yu biir néege ñëpp ni tekk rek nga xam ne dañoo mel ne bàyyi nañu li ñaan xat balaxa zeyno tuba ndox mi doon wal mujj naa àgg ca kaw kàmb ga ca kaw montagne ba nga xam ne foofu moom ndox muy wal xam nga fu mu yéegee ab montagne ba kàmb ga fa nekk mu feccali ko kon léegi yàqu bi bari na lool yoonu sawara ngeen jaar te gi leen seen tànk te xam ne àddina du kër te li ñu tuddee ak njànq ak waxambaane benn du ci sax nit ku nekk yaay fexe tabax sa ëllëg te tabaxee ko ci li la yàlla tànnal suñu boom dalaa tànn def la ab jullit boole ci umati Seydina Muhammad léegi Orient biti réew maanaam Europe ak Amérique ak puissance yi ñu ngi wan loo xam si yenn xeetu sujet ak yenn xeetu dundin yoo xam ni ñoom ñàkk a teg seen tànk fan ko war a teg a tax ñu koy dund te loolu sax tubaab yi nga xam ne sax am nañ ay valeur am nañ ay vertu yi ñoom yenn yi duñ ko def ñoom seen doom du ko def léegi yar gi amatul jét exposé ngeen seen bopp ci mbedd mi di wane ay poitrine nag ay fes yu rëy ak di def ay jëfu dof-dof lu yooyu te benn jigéen bu nekk ngir benn góor la war a doon waaye léegi lim jur mooy bàyyi na jigéen ju ko man naa am jigéen seetaan ko joo xam ne moom ay góor tëddee nañ ko ay góor loolu du ak ñàkk fayda ak xamadi te jànq boo gis rek ci meer la jëm ci mag la jëm waxambaane boo gis teggi leen seen tànk ci affaire yi dof-dof yi ay cher ngeen rek seen bopp yi koo ci gis doo gis bopp ba de mooy jigéen ñi seen bopp nekkatu fi moo tax ñu dem muur ci leneen moo tax ñu ci muur ay sëfo ndax bopp ne amuñu bopp ku amul bopp nag léegi faaw nga teg sëfo ci bopp boo ko gis rek neel bopp borom amul bopp ku leen wax ni kawar dafa war a gudd kawar ku leen wax ni dafa war a gudd ba kenn ku ne naan sëfo bi fii la daanu seeg ci taat wala daanu ngeen jégal ma ci baat boobu maa ngi koy retiré waat seen ndof gi sori na loolu yéen xale yu jigéen ñi sori na loolu te da ngeen di say pour yéen di ngeen a branché te jegewu leen sax fu ñuy branché
baax na dem leen rek.